Taïba Niassène la juddoo ñu war a màggal juddum 15 rajab wante ñu pousse ko ba le 18 xam nga le 18 gi sax boo xoolee pousse gi moom tarka la pousse nañ ko daal waaye 18 Ismaïla xam nga luy 18 mooy xayu ku bëgg sa xam-xam dund sa maarifa dund sa lépp dund demal Taïba Niassène 18 mooy tombé xayu ni ko toxal gi itam doy na war de sëñ bi 18 mooy xayu ku bëgg say yëf dund bu la fi kenn bàyyi demal Taïba Niassène boo feebaree sax te mën a dugg oto demal ba Taïba nga dellu si waat parce que ren dafa tollee xayu mu juddoo tolloo juddu ki nga xamante ne bi taarkalla macha allah moo dundalaa ruux yi yu xaatiru nii fidyaanu siddiqin qad axlasu ilallaahi qasdan lan na muuta wala naaya kon mbokk yi bés bu am importance ngi nii mooy bésu Taïba Niassène Taïba ngëneel yi mu am bàyyi moo ñu ko waxal ne kër gu barke la ko yàlla wàcce waaye yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga jëriñ képp ku ñëw fii te jublu ma topp kuy dem Taïba nag jublul bàyyi de waaw Taïba nga jëm na nga jublu bàyyi nag bul jublu mis wi bul jublu sañse yu rafet bul jublu ay suufa ki ay ngelaw booy dem Taïba na nga jublu bàyyi bu fekkee xam nga bàyyi jublul bàyyi nooy def suba la Taïba booy tëdd ba yeewu julli fajar yéeneel balaa ngaa départ la nga bëgg yépp ca Taïba waxal yàlla defal la parce que bàyyi moo ne wan fa xuna jëriñal fii jamia man qasadani wan fa jamia man qasadani faaxel baa ngi làqatu ci man gi soo ko seetlu tam nga ne jamio léeg-léeg nag mu dal sama classe gi doo ko seetlu bu baax du dëgg waaye ñun jàngalewuñ naw dañuy firi rek dem suñu yoon yaa ngi dégg bàyyi mu ne na nga jëriñ fii ma ne nii di wax ak yow képp ku fi ñëw te jublu ma yaa nga ko jëriñ waaye ñun dañoo jublu kenn ku mooy bàyyi misri waxoon na ko ne ko fa in sariqa al aqwamu yawman wa qaribu fa sayri ilayka laa ila sharqi wal xarbi laa ilaha illallah ponkal maa ngoog suñ sëriñ mu ne bu gaa yi jubloo penku wala ñu jublu sow man xoolal sama dox ci yow rek laa jëm man jëw ma ci kenn yow rek laa jëm lu tax parce que moo boole sarxoo xarbu waxal na ko ca waxat tam fat i inde mahdi waxat ana jamiu rijali l xaybi taxta xadaa i dem na ba tamit fa maa qatao fi charqi wal xarbi fatfadan ila makkata illa li dammi zazai moo tax misri ne ko wa in sariqal aqwaamu yawman wa xaribu dégg nga su gaa yi jubloo penk wala ñu jublu xarfu maa lànk man ci yow laa jëm te fekk Baye waxal na boppam lool Baye nee na ko gaa yi jubluwuñ penku jubluwuñ xarfu ñoom ñëpp lu may ne man la ñuy xañtu ji moo tax misri ba mu xamee ne ko moom moo dajale penkoo xarfu kañ mu ne xaaral ma dem ci ko dajale penkoo xarfu noppalu sëñ bi boo demee sarq da nga ko fekk dara ñëw xar bu fekk fa dara waaye ki nga xam ne boo demee ca moom fekk fa penku fekk fa xarbu demal foofu fa moo tax misri ne ko man fu gaa yi mën a jublu man su ma yoon nekku ci de man yow rek fa sayri ilayka laa ila sharqi wal garbi laa ilaha illa allah